te soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam moo tee ma jóg dénkaane waat fàttali waat te soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam tol nan ni bàyyan wuutu woon te ñi ñiy wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam tol nan ni bàyyan wuutu woon te ñi ñiy wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla. Modou Sène la nekkal fii daayira Moukhaddamatoul Khidma ci njiitu sama jëwriñ Matar Kane maa ngi siyaar ñëpp ñoo fi nekk di toppatoo liggéey bi di saytu liggéey bi ànd kook ñoom Ablaye Cissé ñuy saytu mbirum néew yi bu ñu fi ñëwee ñu leen di waajal. néew yi bu egsee bu yàlla dogalee mu egsi ci barab bi ñun la fiy fekk bu egsee ba taxaw ci buntu barab bi bu ñu nuyonteeg moom li ñu koy jëkk a laaj mooy carte d'identité ki nga xam ne ni moo fi indi néew bi ak certificat de décès bi néew bi àndal nga xam ne ñun ci la ñuy sukkandiku ci li maanaam néew bi yàlla dogal faatoom na mu faatoo xañ na feebar ba ko daloon ak ka garanti na ci loxoom la faatoo mu demee ne médecin wala bu faatoo ca kër ga chef de village ba nga xam ne nii mooy lif quartier ba moom mooy bind certificat de décès su fa amul ñu dem mairie mu bind këyit ñun ci la ñuy sukkandiku pour war a mën a denc néew bi su ko defee ki yor néew bi mooy boole këyit googu ak carte d'identité jox ñu ko suñu ko joxee mu doog a ñëw fii ci bureau bi fekk fi secrétaire bi Ablaye Cissé mu ngi nii toog su ko defee tontu ay laajam def déclaration ñu doog a jàllale néew bi dugal ko ci biir wanag ba di koy laaj mooy maanaam néew bi fu mu dëkk ginnaaw lu mu tudd fu mu dëkk maanaam faatu gi ginnaaw bi lu ko waral ban feebar moo sabab faatu gi dañ la laaj loolu laaj la turu ndeyam laaj la turu baayam yaa ngi dégg ginnaaw boo joxee sa tur yow ak sa numéro téléphone yow mi nga xam ne yaa ko déclaré su ko defee day dal di mat bu jógee fii nag fi ñuy jaarat mooy néew bi moom bu boobaa boo defee déclaration boobu ba pare ñun lañ cee dese mooy dinañ ko gëstu gi mooy néew dafay ñëwee ñu ne loolu la ñuy leerlu ndax léegi ñu indi fi néew boo xam ne ni xañ na day gaañu ci loxo bu boobaa day ami màndarga dina am ñoo xam ne dañuy gaañu ci seen bopp boobaa day ami màndarga am ñoo xam ne dañuy nekk ñoo xam ne nii maanaam duñ leen war a denc ci dëkk bi xañ na ak yeneen boobaa day ami màndarga. ay sart yu ñu ciy teg waaw sart du mën a ñàkk ndax ginnaaw boo amee bu nit ki bu faatoo te yàlla dogal faatoo wut ci dëkk bi yow mi nga xam ne yow la fi fekk nga war koo taxaw fekke woo faatoom amoo ci lu la leer fokk am foo sukkandiku pour war koo mën a denc mooy ginnaaw certificat de décès bi ñun dañuy xool yaramam dañuy gëstu yaramu néew bi ba xam ndax lii ñu wax ci certificat de décès bi dëgg la am déet ndax mën naa doon dëgg waaye jamono ni muy doxe mën naa itam doon leneen su ko defee ñun bu ñu saytoo loolu ba mu leer ni dañuy dellusiwaat doo koo laaj waajtaay bi mooy sart bi mooy 11 000 francs bu fekkee mu kallaf la ñaari junni ak ñaari téeméer mooy doon waajtaayam ñaari junni yooyu ak ñaari téeméer mooy ni ñu koy détaillé mooy juróom-ñeenti téeméer yi day nekk maanaam malaan bi juróom-ñeenti téeméer boo ko ñëwee téeméer junni bi day dal di jeex nga jël ñetti téeméer fay sànkat bi béréb bi nga xam ne nii mooy morgue bi day fay ñetti téeméer mu doon junni juróom-benn day des juróom-benn téeméer nga yóbbu ko bàqee boo demee ñetti téeméer yenn yi moom ngay fayee tablu ñetti téeméer yenn ka gas barab ba la cay jiitu mooy ñun ñoo lay wooteel bàqee yow yaanaa maanaam Daaru Xuddoos laa bokk wala Daaru Minam laa bokk wala geneen kër laa bokk kër googu bu ci nekk am na appartement bàqee ñun ñooy woote fii bala ngaa yegg boo yeggee fekk sa barab noonu léegi su ko defee suñ ñëwee ba fii bu fekkee yàlla dogal na mu wàcc fii ci bunt bi su ñëwee ba fii bu dee jigéen boor bi lay aw bu dee góor la boor bi lay aw léegi ñëw leen ñu def
fekkee day waaj wanag waa ngi nii non kay après waaw bu fekkee day waaj fi lay ñëw su ñëwee fi lañ koy teg sangukaay baa ngi nii maanaam contrôle bu mujj bi fii la contrôle bu mujj bi fii la su ñëwee fii ñun dañuy dal di obligé ñëw man mi nga xam ne ni maa yore liggéey bi fokk damay ñëw fii su fekkee am naa jotam ma ñëwee dinaa xool wari muri néew bi xool ko force nag ndax déclaration bu fële fii lay leere su ma ci gisee lu wuteeg déclaration ba damay dal delluwaat ci bureau ba su fekkee nekkuma fi nii bu ñu gisee loo xam ne nii maanaam waxtaan nañ ko ba xam nañ ni muy demee bu ñu gisee loo xam ne nii bu niroo wuteeg loo xam ne nii maanaam lu leen leer la ñu dellu si waat ne kaay xool ki fekk man fekk naa déclaration bi su ma ñëwee xam ne lii moom déclaré woon nañ ko dama leen naa sang leen ndax nii lañ ko waxee woon su fekkee waxewuñ ko noonu nag te yàlla dogal na maanaam déclaration bi la ma ca déggoon nekkut fii ma door a wax ak ñoom nag su fekkee am na kayit yooyu ma la wonoon day daal di doon loo xam ne lu ñu war a waajal su fekkee amu ko it dañuy daal di seet ñeneen waaw. bu ko defee bu dee góor la foofu la bu dee jigéen la wane ko jigéen ñaa ngi nii waaw comme noonu lañ koy doxee rek ñu wax waaw wane ko jigéen ñaa ngi nii moom bu fekkee ne fii la it comme xam nga góor moom mënut a dugg ci wane ko jigéen damay bàyyi ak jigéen ñi la ma gisoon fee la ma nga xamee moom la ñuy seet fee jigéen ñi ñoo koy seetal fii seen bopp su yàlla dogalee ñu gis ci loo xam ne du ñu war a gëstu la dañuy dal di ñëw ci bureau ba déclaré ko ñu ñëw fii fekk leen moom noonu lay demee waaw. bu ko defee nag bu boobaa margo bi mu ngi nii fii mooy margo jigéen ñi moom ak nu mu mënti demee moom fii moom denc ko war déclaration ba fële règlement yi dëgg la moom pour sang ko la waaye bu fekkee pour ñëw rek pour garder nag denc moom moo ñu war fii ba waxtu wu ñu ko waree waajal day fekk nag déclaration ba def nañ ko ba pare bu dee jigéen fi la jëm si gis nga ko capacité war naa mën a def toll ci fukk ak ñaar ñoo fi nekk fukk ak ñaar léegi mu ngi nii waaw mu ngi nii mën naa dem ba fukki néew ak ñaar ñoo fi war a nekk soppi wuta din sax metti na bu ñu robee ba bokku ñaan bu ñu robee ba bokku ñaan bu ñu robee ba bokku ñaan ñu dem nga des nara fanaan dal ne koral ak sa mbalaan nit ak mu jëm toroxlu na war nañ xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ni am na ci at moom moos ta ngay faatu at mu ne def fukki weer ak yaar di dee ka teru dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu te weer wi def ayu bis yooyu fawu bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu bis bu ne ñaar fukki waxtu ak ñeent romb la wéy te am ci wow fawu sag ruurot ca cay faatu te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ci saw fan ba ngay faatu ku denc téeméer te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett farlul ci xibaadaatu yaram wi ngay yafalay xont ak diraaya ka diw suuf rekk a koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barakatu Cheikhul Khadim mbokki jullit mbokki taalibe seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Bakhoum moo di nuyu fii ci Touba Bakhina ci turu mboolem daayira Muxaddamatul Xidma te dénk leen barab yi ñu koy saytu moo nekkal fi mboolem koo xamante ni yaa ngi ci biir daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitu sëñ Afi bu sa imaam. li waral saytu waayu barab bi mooy danoo santaani képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ak foo mën di bàyyi ko moo xam biir réew ba ci bitim réew nga xam ni barab yi doxee. barab yi ni muy doxee mooy képp koo xamante ni bàyyi ko nga foo mën di bàyyi ko nga ñëw moo xam ci réew mi wala bitim réew war nga bu fekkee da ngaa jaar ci jumaa ja dan laa war a defal li la war a defal lépp ba mat boo ñëwee fii nga taxaw ci bunt bi jaar ci bureau ba soo jaaree ci bureau ba fekk yàlla dogal na lan la war a defal foofu te penc ba defal na la ko ñu defal la ko bu dul loolu boo dikkee fii
ngay ñëw wàcc sa rob ci margo ba dem ca bureau bi ñu defal la formalité yi ki faatu ndeyam ak baayam ay atam ak lu ko daloon ak ak lu mu doon liggéey ak fu mu bàyyi ko ak yow mi koy nekk indi sa carte d'identité doon déclarant bi ñu defal la leen la war a defal lépp suñ la ko defalee ba noppi nag joxe ndigal ñiy sang ñu sang buñ sangee ba noppi ñu won gardien bi tableau bi nga mën a am autorisation dugg ci biir armée bi. autorisation bi li koy waral mooy doxinu barab bii daa bokk ak doxinu barab bee ndax barab bee moom da nga daan ñëw seet fu la soob te fii du seet fu la soob ndax seet gi du seet fu la soob mooy nit ku ne li ma la waxoon ci biti laa lay waxaat ci biir ku ñëw booy seet dana laaj kan mooy sa sëriñ bu fekkee sa sëriñ loo ñu ngi ciy denc bu nu amee ndigal lu denc la fa ñu denc bu dul loolu ñu yóbbu ko ca murit ga ndax murit ga moom ñëpp a ci bokk yam soo demee ci murit ga dina la defaral kër gi wàllu kër gi dana am ku koy saytu ci biir dana taxaw xool kii gas mu gas profondeur 2 mètres guddaay ci suuf bu mënee ba 80 ou bien 70 mu gas ko nga xam ni moom daal alhamdulilah. waaw boo xoolee kere fii ñu toll waxtu yi te mbét bi ñu ubbee armeel yi 11 janvier 2014 Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di Sëñ Tuubaa tey moo yoroon liggéey bi ci ndigalu Cheikh Sidil Mokhtar bi ñu dikkee ba nattee armeel yi xool armeel muy 900 mètres guddaay yaatuwaay 500 mètres ñu xool ko li dalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada kenn ku ne am nga 60 mètres sur 50 mètres carrés 60 mètres sur 50 Cheikh si tamit kenn ku ne am nga ñii 10 mètres ñii am nañ 20 sur 10 loolu sëñ Mountakha mu génne woon boobu plan fi ne plan bi mi ngi ñun ñu yor maanaam buntu kër bu ne ak buntu kër Cheikh bu ne am na fi noonu la doon doxee bi ñu ubbee armée yi samedi 11 janvier 2014 pour ci heure bi tembe fekk sëñ bi jullee na ñett ñooñu ba dem tiim leen jébal leen seen borom ñu continuer ci murit ga muy dox. barab bi am na heure boo xam ne moom dañ koy denc wala dañ koy tëj te kenn du waaw sur 24 heures sur 24. waaw xam nga bindoon nañ ci miir bi 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon ku nar a guddee na nga woote li may wax man mii maa koy wax man mii fu denc bi àgg ci guddi gi yàlla ak man ndax la tax man da ci am noo xamante ni man du ma tas yaakaar yi nit sama numéro tas na ci àdduna bépp ku ma woo te mbir na ma yaa ngi ñëw danaa def sama kéemtulaay kàttan bii ci guddi démb rek 20 heures lan wàcc teel na fanaan nañ fi ñetti guddi toog nañ di fi xaaru rob ba ñuy noddu fajar rob bi yegg si ñu jébal ko boromam ma continué waat xëyaat continué liggéey kon wàcc gi moom ku la ni am nañ heure wàcc déedéet ndax moomuñu suñ jëmm yi sëriñ bi nii liggéeyloo moomu suñ jëmm yi ndax waxal na boppam ni am murit du wàcc li feek teguñu ci koosu bàmmeel xeetu tabax yéen mi moom lislaam ci boppam moo nëggul barab bu nu tabax ndax mi ngi mel ni nga tabax sa nga dëggu sam néeg tëju boo tëju sam néeg nii dara du la fa fekk waaye gis nga bàmmeel yii nga gis nii te ñu ñàkk tabax bu ñuy nodd doon koy dégg xéewal gi wàcc ci ki faatu la buy taw kasaalika ne ko noonu ñax mi sax ci kawam tuyaaba la kon ñàkk gee tabax moom lislaam moo rafetluwul barab bu ñuy te barab bu ñuy tabax maanaam boo ko dee xool ba xool ko Serigne Souhaïbou Mbacké yal na yàlla dolli leeram nii barab bi doxee la bëgg. li ma ciy dolliwaat mooy mbokki julli yi nga xam ne ñi ngi ñëw dencoon fi ak ñi nga xam ne alaakuleyaan yàgg fi leen denc ñu bàyyi xel nii barab bi nam doon doxee démb lay dox liñ fi doon tere leen fii tere ba tey liñ ci dolliwaat mooy bàmmeel yi ñuy jël xeer yi di ko ci jàll amul sens njëgu xeer yi xaj na ci ku néew doole sewet nga jox ko mu dépensé ko kon xeer yi nañ ñu ci dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mi tax ñuy liggéey ñu bàyyi ko cay jàll suuf si rek di fàttaliwaat nit ñi nag ki faatu waxuñu ki faatu hôpital képp ki faatu ci kër am na pas de responsabilité dem ci chef de village mu dem ci certificat de domicile li may wax ci biir Touba gii laa koy njëkkee door a génn ku ci faatu leete demal ci chef de village mu bindal la këyit nga ñëw mën a am autorisation ngir denc fi may tëjee nag ca kilifa sàkkoon ko ci manit ci lu mel nii saa su ma ciy wax day sàkkoo ñu ñaanal Sëñ Muntaxa ak yàggam sunu sag la yàlla na ko sunu borom yàggal lool di sàkku ñëpp na ko ñëpp ñaanal yéen i tànk yi ngeen dikkee ak yi ngeen demaate yàlla na doon tànk yi njéggal ci yéen ak ñi faatu te defal leen ay xéwal soññee bi moom
jullit yëpp leen a war a roy ci lii ndax wooy dawle yi fi ni nii man dama ni leen dama ko wax ci barab yii nee naa leen ala kuliyaali lu métti métti nit ñi waroon nañ sëriñ daara waroon nañ bisu set ab sëriñ daara jaayante ñëw toog fii ñaanal ñi faatu kon lii ngeen di def nii ne leen seer ni de man de li may ñaan Sëriñ Tuubaa ne leen ko làqal fu yàqudul àgg te ngeen yàgg koo def ci ànd ak wér ak kartan dund goo xamante nii daal dund kéemaan la nañ bàyyi xel ni lii ngeen di def nii ñëpp a ko war a def li may wax moom yàlla rek day wax ndax waxiwu ma bakkan ndax bu nee wilaaya ñoom ñoo koy def wilaaya rek du ñoonu murit dama ni jullit yëpp a war a jàpp bis di ñaanal wooy dawle yi ndax kenn ki ne ñii faatu nañ ba noppi ñii dund dong ñoo leen war di ñaanal ndax waxtu julli war mu ne ñu ngi tàllal seeni loxo di sàkku ku leen ñaanal te koo fàtte mu fàtte kon nag yéen ñi nga xam ne fàttewu leen ñu faatu ba jàppal leen bis di leen ñaanal yàlla ma nga xam ne dara tawu ko yàlla leen yàlla aaral boppam biir ak biti ak ñi ngeen ko àndal ak ñi yéen a ànd ak yéen ci di leen sant nag bu baax ndax soññe bi lii la rek ndax fi ne kat lii moom ñëpp la war duñ bul ni wilaaya képp. bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral aka baax waaju sell dem na te wóorul rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal du ko ñuy nax bu leen ba ñëw di ma sellal li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul bu ma sellal wallahi ñaana ma dàqal ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal di la tuubal te baalu bul ma ko jàppal la ma xiiroon ci tooñ la lépp